Serigne ci Noor ñëpp def ndànk rek ñëpp def ak leen ci yéen ñëpp sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Amar Fall moom soxna Bintu Sougou moom mooy borom kër bii nga nekk sëñ Ahmadou Sougou taawu sëñ Makhtar Sougou xalifa sëñ Jéeri kii doomam la ku nuyoo rek da ngay jóg may sa morom mu kii ndax mu yaatu sëñ Bamba Sougou moom sëñ Wadane Sougou moom sëñ Bamba mi ñu ko kii moom la kii sëñ Modou Aïcha moom sëñ Abdou Assis Bara bu Guy Mbind kii sëñ Khadim Mbacke moom sëñ Amar Fall sëñ Fall Sougou moom sëñ Moustapha Sougou moom sëñ Dame Sougou nañ may kii mu nuyu sëñ bi ñëw ku nuyoo na dem toog Mbacke sëñ Mbacke Madina moom sëñ Amar Fall sëñ Modou Babou di surtout sëñ Dame Sougou sëñ Dame Sougou doomi sëñ Makhtar Sougou waaw moom moo nekk ci tool yi waaw sëñ Abdou Salam Sougou moom sëñ Mama Sougou sëñ Abdou Rassaq sëñ Wadane Sougou moom sëñ Bamba Sougou bu pare bu fekkee ñëpp nuyoo na pare ñu àgg waaw ngeen àgg sëñ Wadane Sougou moom sëñ Bamba Sougou sëñ Khadim Sougou moom sëñ Bamba waaw bu ngeen ñu mënee sëñ Baye Ahmadou moom sëñ Mama sa xarit Baye Ahmadou mi ngi nii moom sëñ Mama sa xarit waaw ak mbokki taalibe yëpp léegi ñu nuyoo bu ñu nuyoo ndox la ñu àgg suuf ñoom ñëpp sëñ bi ngeen baal ñu ngeen àgg suuf àgg leen suuf yéen ñëpp àgg leen suuf sëñ Amsa Mbacke moom sëñ Xaari Awa Ba moom sëñ Baara sëñ bi nañu àgg suuf baal leen ñu rek ñu àgg suuf nañu àgg suuf yéen ñëpp Baddo sëñ Mbacke Madina àgg leen suuf nañu àgg suuf nañu àgg suuf nañu àgg suuf sëñ bi dañoo bëgg xam nga kàddu gi nekk ko sëñ bi waxee fii rek benn su paree mu xool foofu xool waaye ñaari jotaay day xaw a métti nañ ko def fii rek ñaari jotaay day xaw a métti sëñ Fall bisimilah nañ àgg suuf sëñ àgg leen suuf baal ñu àgg suuf ana sëñ Xaadim Mbacke bisimilah kii mooy sëñ Xaadim moom moo yore waa Guy Mbind yi ci nekk yëpp mooy wax ci waxkat waa Guy Mbind moom moo lay dalal sëriñ bi def na liggéey noonu dafa bëgg ba noppi amuñu njëriñ sax ci dafa dëkk fii ci kër sëñ Ahmadou Tafsir bi rek waaye lépp kër sëñ Bara kon sëñ bi sëñ Xaadim baat na mbaw mooy porte parole sëñ Sidi Mbacke Mbacke yor kàddu waaw maa doon wax keroog lan la fekk ci tool yi may sàkkoot mooy soo dalee tuuti ànd nii rek
ñaanalal taalibe yi nga xamante waaw loolu danañ ko def seenu yaram dafa xaw a sutante tuuti loolu ñu te boobaag léegi ma nekk ci di ci nam nag gaaraloon la ko ba ma la fa fekk waaw dama bëgg rek ñu dimbalee ma loolu après ndax fii nii bari na fi sëñ bi diglu loolu yëpp programmé nañ ko man na ci waxal loo si wax ko moom nii waaw li ma tënk rek loolu sëñ Xaadim sëriñ bi ñëw na dalal ko foofu baax na nañ ko teg nii si kanam di lan moo mën a génn fii du sama place ci biti laa jëm damay génn yuuxu yàlla tere arrière sëriñ bi ñoo ngi wax asalaamaaleykum